salaamaaleykum sama mbokk électricien yi j'espère que yéen a ngi am jàmm te dañ ñëw benn dépannage xool onduleur hybride bi dafa am problème parce que la cause mooy AC input bi am na courant maanaam AC input courant bi jóge Senelec am na mais onduleur du sortir du génnee courant quoi maanaam zéro lay def te aussi day def fii gis ngeen day def 0,1 0,1 lay def après mu bind erreur. donc lii su defee lii lenn mooy souci bi mooy ventilo yi su defee lii 0,1 bi fu mu ko def mu def erreur jàppal ne sa système ventilation la onduleur bi am parce que rappelons que onduleur hybride day am ñaari ventilo fi day am ventilo fi day am ventilo ok ñaari ventilo yëpp dafa war a daw mais fii bii ventilo bi mooy daw bii dawul loolu moo tax day téye courant bi du génnee courant bi donc sortie courant onduleur bi du ko génnee ok donc si notice yi c'est bien même malgré que anglais la mais il faut ngeen di lire su lu mu def rek ngeen xam donc li dépannage la mais su ma ñëwee dépannage la laa war a njëkk a def mooy damay repérer yëpp ma noté ko bu nekk fu mu def comme ça ma démonter onduleur bi en toute sécurité.